kon jam bo xamne mi ngi gor gorlu di jigen ak jamono ji nim teudde ku mel nonu war nga ko ñaanal yalla sa borom saxal ko ci lu bax li nek musal ko ci shaytané kon nong len di ñaanal yalla musal len ci shaytané ta saxal len ci lu bax yalla nim lim sante goor rek la sante jigen bu ngeen day jang suratul ahzab di ngeen fay fek yalla sa yo waxe ne ñi mel nangam di ay goor ak ñi mel nangam di ay jigen innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات نيوم نيب لا بوله ген باي اعد الله له مغفره واجرا عظيما لول موي ني وماتول يالا دي اي غور jox yalla sen bop ak ni jox yalla sen bop tay ay jigen innal muslimina wal muslimat ni gem yalla gem gu wer di ay gor ak ni gem yalla gem gu wer di ay jigen wal mu'minina wal mu'minat ni nga xamne dañuy jaamu yalla di ay gor ak ni jaamu yalla di ay jigen wal qanitina wal qanitat ni muñ di ay gor ak ni muñ di ay jigen wa sabirina wa sabirat ni yek ak toroxlu sen dig ak sen borom ci sen xol wal khashiina wal khashi'at ni saraxe di ay goor ni saraxe di ay jigen wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat ni wor di ay goor ak ni wor di ay jigen wasaa'imina wasaa'imat ni watu sen bop di sam sen bop ba duñ dox tanki tiaxan di ay goor di ay jigen wal hafizina furujum wal hafizat ni tuddu yalla lu bare bare di ay goor ak ni koy tuddu lu bari di ay jigen wa zakirina allaha kathiran wa zakirat day melni da nga ne wa yalla ñi ngi wax lan nga bëgg wax ci ñoom mune a'adda allahu lahum maghfira ñoñu yalla mi ngi leen préparer mi ngi leen di wajalal ak ñeegal ak yool bu reey reey wa ajran azima kon fofu bo xole yalla tekkale wu fi digeenti goor ak jigen fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw unsa ba'dukum min ba'd sun borom neena man duma sank jeffi ku jeff mo xam koko gor la mo xam jigen la buñ delu waté ci jamono yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam li dama ko def mu nek njit lay ndaw lay ci limay waji wax sun yaay khadija radiyallahu anha sona suba soso danaka man nañu wax ne mo taxaw l'islam ndax yent yalla muhammad bi alquran jikke wacc ci mom fek bobu ma nga ca gharu hira mu ñeeka gis jibril dafa tit dafa jaq bim ñewé ci kër gi bo fekutoon soxna su mel khadija da na gëna doy war waye soxna su bax la fa fek mu laaj ko lan la mu ne ko man defena ne damay alku ndax lima gis tay doyna war lol soxna khadija ci ak njambarem soxna khadija ci ak deggam yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam dane ko wallah la yukhzika allah abadan mangi wat ci yalla ne yow yalla dula ma sa gatchel dadi tuddu jeufam yu bax innaka la tasilu rahim yow jokk ak mbokk kenn rewula ci wa taqri ad-dayf da ngay bernel gan waye da ngay fekk ko xamne ku kenn meunta dekkou la moy nit ko xam dal ñu bari amuñ ci mom soxla wa tahmilul kalla wa tu'inu ala nawa'il haqq yemut ci lol de fatliko ay jëfum yu baax xamal ko ne ko jëf yu baax yu melni ci ni yalla doxale yalla du fekk ko am jikko yu baax yu melni mu lay toroxal ta lol moy sunanullahi fil kawn do fekk mu ko nit ku baax di jonk mbokam di bernel gan di taxaw ay nit borom bi diko gatché lolou mënul nek yemu ci lolo waye dané ko kaynu and dem ci waraqatun nawfal comme mom dana jang téré yu ñëk ya ñu wax ko li lum doon mu la nga laaj ko li lan la mo and ak mom ñew ci waraqa
yentiya muhammad diglu ko mu wax ba agal muneko yow mi day li di wacc ci yow ak la don wacc ci musa ben la ak neexon yalla def ma may ndaw jamono bu la sow nit de genné ak neexon yalla def ma may xalé bu gor bu am doole mana taxaw so wet di la jappelé jamono bu la wa makay genné yentiya ne ko aw mu xori jeexu ndax comme ñok comme man nañ may est ce que man nañ may genné muneko waaw nek lu melni kuko ma sa indi ci aw nit faaw ñu genn la bobu khadija mi ngi deg bobu khadija ngi koy deg xamne borom kërëm bi na narna traverse ci ak dundam ay jafé jafé yu met waye taxul mu bayiko kon da nak man nañu waxane mo taxawul islam kamil bi ñuy jang alcorane tay ji gannaaw yalla buñu démé man cey jot mi ngi nekkon ci loxol soxna hafsatu radiyallahu anha ndax mom la ko umar baye won muy kamil bi nga xamne mo la ni jang tay kon naka jek jigen dafa am taxaway bu reey ci l'islam bal sax man nañu wax ne taxawayam est ce que gënto reey sax taxaway goor ndax ko xamne goor bu xeye ma nga ca liggeyu kaye mom mo dess ci kër gi njabot gi mo len di dektal kaddu yu bax mo len di yar budé ay jigen naka lañuy nekk ci sen neegi sey naka lañuy waxe lu bax ak lu dul jeex koku taxaway bu reey la am motax l'islam am fu ko tek bi mi doon bu jigen am fum ko tek bi ni doon yaay am fum ko tek bi nga xamé né sax mbokk la kon suñu démé ba ñew ci barab bo xamné aw jigen lañ fa fekk ñi gor gor lu ci l'islam ah bala ñu tontu seen laaj lañuy ñëk wax rek moy yéene nga ci kaw yoon wi gor gor lu leen ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu dëgeural leen yent yalla muhammad bokkon na ci ñaanam yi gëna bari ci lamiñam اللهم ثبت قلبي على دينك يا الله سما خول بي يال نانكو سخال كي سا دين جي بن بيس ام نكو نا واو يي نيو لي نكو نيان بارين دي مو نكو نداخ تي خول يي دا فا نيك تي لوخال يالا موكاي اول بدن نكو سوبي بارا نانكو غور غورلو نيك في دي اند تي اكتيفيتي دي غور غورلو با ياك مو جيك تي رك نيسكو تي لينين باسكو سخ تي لو باخ مو يومبوت شيطان دو نانغو سا بكان دو نانغو ادنا ني بيندو دو نانغو andando yi nga xamne itam da nga leena recc ñew ci lu baax ñom tam da nga leen di wétal buñ sañoon dañ lay ñoddi waat motax ku nekk ci lu baax rek bay bo ngay ñaan sa yu nekk suñu borom yalla saxal la ci lu baax lool laaj bi nga xamne mo bayiko ci soxna sele ci buntu jigen bu fekke na da nekk ci jamonoy baax wolox baax lay wax moy lo baaxo gis ndax am nga sañ sañu jang alquran waw am nga sañ sañu jang alquran worom xam xam yi dañoo wuté ndax jigen jamono bimu nekké ci jamono baax sañ na yor ab kamil di jang wala sañu ko am ño xamné dañ né dédé sañu ko ndax moko yoré janaba ta sango gut ño bokk ben at moy goor gi nga xamné dafa yoré janaba luy waral sangu nek ci mom te sango gut ni nga xamé na da nga nut ci mom muy lal ab kamil jigen ji itam kadalik worom xam xam ni ah det yene ngi bolé ñaar ño xamné bokkuñu ndax budé goor gi nga xam dafa yoré janaba su ko nexé légui mu dugg ci wanawi janaba ji daj su sango mu daj mom bu ko nexé mu dem tekliko ak janaba ji légui te budé jigen ji lolu munut lol benen bi ci top moy yannabi bi sallallahu alaihi wasallam sun yaa aisha neena kana yadhkuru allah ta'ala fi kulli ahyanihi jamono ju masana tol rek tout temps daf dan tuddu yalla ta alquran min dhikrillah ta'ala kon jigen amna sañ sañ jamono ji nga xamene deug la julli wut di jang alquran waye xana kay liñ koy moytul moy mulal kamil bi man nga am ab gisou ab xaj man nga am ab xaj nga teeko telo teewo kan li nga yor do ab kamil ba ci sa telephone bi nga yor ni man ngay continuer di jang alquran kon lolu mom lolu la lay wax fofu yow man nga continuer di jang alquran même bu fekkone sax du alquran da nga fekk ci ulama yu wax ne sa ñoko laal kon tuddu yalla sa ñoko salatu ram da na tuddu yalla jamono yep bu joyere janaba bu yore lepp da lan tuddu yalla te julit bi mom jang gi alquran ak tuddu yalla gi yoyep da fay jokale ak yalla manat digeunte bo xamne
da ngay fabbe ko sa xel lu nek ci yalla lolou mom mo wourut ndax faatu ken xamul kañ lay ñew ta faatu fuma la fek rek fa la lay yub faatu xamuñu fi la xamuñu fa lele ta fum ñew fa la lay yub julit nak dañu bëgg waxtu nek rek xelam di dem ci yalla julli yi sax motax ko mu jikko wa aqimi salata li dhikri dhikr mo jakarlo ak misya moy fatte sun borom da nan moytu len sen alali moytu len sen domi ñu dox sen digënte ak fatlikku yalla ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wala awladukum an dhikrillah bami tegg sahaba yi dane rijalun la tulhihim tijara wala bayan an dhikrillah moy waxtu nek sen xel mi ngi nek ci yalla waxtu nek ñi ngi ndax shaytané da bok ci ab ligéy moy faté lola yalla istahwadha alayhim ash-shaytan fa ansahum dhikrallah yalla neena bu len bok ci ñi nga xamné dañuy faté yalla wala takunu kal ladina nasullah fa ansahum anfusahum ndax bo faté yalla rek sa jëmi bop ci bop nga ñi ko faté ndax yow bo gor gor lo man nga dem aljana so gor gor lo man nga mucc sa war so gor gor lo man nga jégué yalla ta lolu sa intérêt bop la yow nga jégué yalla nga duggu aljana nga mucc sa war lolu sa intérêt bop la ci sa bop nga nek mais bo faté yalla wal yasu billahi nga duggu sawara perte nga sa bop motax yalla ci alcorane dane qul innal khasirin alladhina khasiru anfusuhum wa alim yawm alqiyamah dane ala dhalika huwa alkhusran almubin ni perte deug moy ni perte sen bop jigewuñ yalla duguñu aljana wal yasu billahi dem sawara ñoñu dañu perte sen bop kon nak julit bi waxtu nek nay gor gorlu naam yalla moko bindé jigen sun yaay aisha an nak salatu ram ñu ajmaka ñu dem ba wara wër kaatu gi fa regal ñewal ko mana bax ñewal ko mu joy salatu laik lan la mu ne ko man yeen ñepp yeen ngi tawaf way mënu mako mu ne ko li yalla moko bind ci sa bintu banatu hawa mbolem ko hawa jur yalla moko dogal ci ñoom ne ko nak man nga tok ab dir bañ nopi su ko defé yow nga mëna continuer def li nga wara def de garaw dañ ko xaar bam paré way lolou limi tek rek mom moy jigen yalla mi ko tek lolou xamna bu baakha baakha ba ne li lum ko bindale la waye nak and ak lolu du tay jigen gi mom amna sañ sañu di tuddu boromam jamono yi nga xamé ne sax nek nak jamono xel bu meuna tuddu borom man nay jang alcorane tak da dul lal kambe meme nak ko jang ta fokk na bu fekkene yang koy jang ta fekk la lo kambe lolu mo nga ko don jang ben la alcorane ji be jang alcorane ji la lolu lañuy tondu ci masala mom jokk kawar yonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam daf ko téré la'ana Allahu al-wasilata wal mustawsilata yalla rebuna ki jokku ak ki jokkulo bi mana ki nga xamne mom da ngay ñew jokk sa bop bi mu lay jokal kawar gi ak ki nga xam day ñew ne la jokal ma muy koku may mustawsila hadith bobu sen soxna basna ñew ci ben borom ne ko ma dal ablemu su salaw ablemu su ne ko man alcorane jang nako bam jeex waye gisuma ci fu yalla rebe jigen ji jokk bopam wala ko koy jokal lol gisuma ko mune ko han kay rom ngoko de dang ko gisul rek mune ko fan la nek mune ko ma ataakum rasulu fakhuduhu fofu la nek wama nahakum am fantahu lepp la yentim indi rek ngeen ko japp fofu la yentim mon wax ne la anallahu alwasilata wal mustawsila hadith bi nga xamne mom lay fek ci soxna ci lim wax moy yonti yalla muhammad hadith bang sahih muslim dane yonente bi terena anta silal mar'atu shay'an min ra'siha jigen jokko darax ci bopam lepp lu bokku ci bobbe rek di kawar gu meena don li geuna muccu ayib li geuna dal xel moy mu bañ ko jegele ak bopam fofu lolou lañuy tontu ci masala mom yonti yalla muhammad terena anta silal mar'atu shay'an shay'an nakira la lum doon rek lu fekkene bokul ci bop bi bu ko jox ci bop bi fala yughayiruna khalqallahu dug ci buntu bop yalla bindale wala ak kawar gogou kim la bindale baye ko non allah ta'ala alam mbolo mu and di jang alquran man de kamil bu xam fan la aji won ban kay wacc oh buñu ma ci manona tontu ñom ñoo nga and neenañ dañ koy wacce man xawma dafa yegoon fenn wala nu deme non kar bu nek jek mi ci kaw fi suhufil mukarrama marfu'a mutahhara bi aidi safara yent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi yalla wacce won ci mom alquran
kenn musta gis mu dajalo ki sahabaam ñu ne waaw lu ñuy def ñu ne dang koy wacc musta am ci adina sahaba yi ñi faatu badar mat nañ juroom ñaar fuk ñewuñu yent yalla muhammad ne kay leen dajé ngeen jangaleen kay mi ndax dañoo faatu dedet ibrahima doomam la faatuna jangutub kamil soxna khadija genn adina jangutub kamil soxna zainab bint jahsh genn adina jangul kamil dedet alquran su fekke niki dako jang bam ag muné yalla jëf ju bax ji ma jëf ma ngi tawassul di ci li wayo nga yéramal ma diw ak diw lolu tawassul la bil amali salih lolu am nga ci señ am nga señ jang kami bam jeex nga ne yalla man de li lu bax la jëf ju bax la ma ngi li wayo ci jëf ju bax ji nga yéramal ma diw lolu man na nek ñew nañ ci alquran ñu gis ne rabbana innana sami'na munadi yunadi lil imani an aminu bi rabbika fa amanna dane rabbana faghfir lana al imanu amal salih la def ju bax man nga jeli wayu waye nak dajalo ni mom deug la min nañ ko ci rew mi lol min nañ ko wax deug yalla waye yow da nga yor abjuki janko man ma yor abjuki janko buñ noppé naka lañuy wax né man ab kamil len jang ñun liñ ko jang rubu kamil yow su juk nga jang ba jang sal juk jang ñu kamil de waji ab jukem la jang man dama jang sal juk kan mo len wax né afare day takalo nga na sa bos day defé ci bosombe bosombe fen lool dedet lool lañ mo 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 ni fi mel nak wa deug yalla ah man min est ce ndax musuma bok ci ni daan jang kamil sax ndax dañ ci da am aslof tuti am dara am ci dara tuti dal def ci pos yi bobu non han waye musuma ko gis ci jangalam yent yalla muhammad ay sahaba musuñu ko def attay musuñu ko def ta khayrul hadi hadi muhammad sallallahu alaihi wasallam bo beugé top yoon wu jup xoc demal wayante bi jaaram nga jaar ci lolou mo lay muccal assalamu alaykum sono soso yalna yalla sama borom yent yalla muhammad dane won bo beugé nit nga xibar ko ko ni ki ngi ko wax nala wax ne ahabaka ahabaka allah alladhi ahbabtani min ajli wala ahabaki allah alladhi ahbabtani min ajli yalla mi tax nga beug no te jëmum tax yalla na beug assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh lenen li moy dama len di bayilo xel bu bax ngeen gëna gor gorlu te wut ku len jité ngeen doylo ko sulatalam bu masana yebal ñet nit kesse day wax kenn ki ne ko yaay seen amir ya len di jité njit du dara lumay rek l'islam dafa organiser ay mbiram bu ñepp mokale alcorane sax du té bu ñuy julli faaw am ko nekk ci kanam ko ku nekk ci kanam nak mu wax mu ko ne man may imam ji ba tax munuy julli timis ñent dedet buru ko nanu jappal rek na def ben ruko parce que ñun ñi top sa ginaawum limi def xam nañ ko ta bis bu yoké dañ koy subhanallah lañ koy wax ta mom dafa wara yek ne yokuna motax day lan sujud lan non non l'islam lool nonu jangal buñu taxawé ni di julli faaw dañ yamalé sappay bam jup xoc ñu soga julli moy lepp l'islam lepp daf ko tek ci aw yoon lotabe ko li ñu wax lotabe mu organiser lepp tek ci aw yoon su ko defé nak ka nga xamne mom la jital ñu xamne ki dañu jité ci l'islam rek te salatum dafa wax jeex ben hadith bu am solo mu ne yalla yalla yeeram ko xamne fuñ ko taxawlo mu taxaw fa buñ ne ko doxal ci kanam mu dox ci kanam buñ ne ko demal ci ginaaw mu dem ci ginaaw mom dal en tout cas ci l'islam la nek fuñ ko fi taxawlo du xeccu dara non nak yombut ndax lolu da ngay xex ak sa bakkan de nga ndax bakkan dafa bëgg daraja dal dafa bëgg daraja waye li am solo moy nga yegg ne yaangi ci tolu l'islam fuñ la fi taxawlo rek baax yalla mom xolut seen jëm yi seen xol yi lay xol wallahi nit ma nga ca bobba sax ta fekk man na am mu jitu ka nek ci kanam lolou ñu bayyi ci xel bu baaxa baax xamne da ngeen na nek ci ab liggey bu reey reey liggey l'islam man so sa yu ma fekke ay jigen ñu nek ci alquran ci yengutu damay am mbekté mu reey reey wax deug yalla di leen ñaanal sa borom yalla mu sammu leen ta barkel leen ta genn ci yeen ak njabot go xane dañuy taxawul l'islam wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin ko xamantene di nañu dajé ci jàng alcorane ay ci ñun ñokoy gérer donc ba yaa na def affaire bi taxaw amnañu amé
def na géré suñu kër lu ñuy def na géré suñu yaram géré suñu li ñuy lekk lépp daal maanaam donc loolu moo tax a jug que lu ñàkk nag xëy na dinañ leen gëm jege ngeen xelal ñu nuñu ko affaire bi mu mënee gën jëm kanam insha allah parce que léeg-léeg ay torop-torop lu ñàkk ci ñàkk peut être expérience ak loolu xëy na quelque part dañuy demee ak suñu suñu gën. Donc loolu moo doon présentation bref bu jënatu bi ça. Ma question bi ma am du question sax mais dama sàkku si ngeen pour ngeen orienté ak ramadan bii ñëw surtout que jaar dafa ñu nag ñu nekk jigéen yoo xamante ne dañ ñuy liggéey jóge liggéey nekk ci kër jóge nekk ci kër nekk ci njaboot bi nekk ci waay bi et tout loolu moom ku xam coono ramadan macha allah soo xasee du tëdd moom foo toog moom du fa nekk te dafa dafa c' est dommage parce que weer boo xamante ne dañ ci war a profité bu baax lu bëri donc lan ngeen mën a dee boo xamante ne ci wéru koor nga xam ne wéru màgg-màgg la ci la suñu borom yàlla wàcce woon alquran wéer woo xam ne saa yu ñëwee ñi sàgganoon sax da ngay gis ñuy gën a góorgóorlu moom moom loo sàggan sàggan rek bu weer koo ñëwee da nga am beneen yëg-yëg bu yees boo xam ne da ngay yëg ni daal nit ki mën naa baax daal nit ki mën naa baax mën naa dolleeku mbaax ñi baaxoon dañuy gën a yokk seenu mbaax ñi nekkoon ci ginnaaw sax na isaan da nga leen di gis ñuy góorgóorlu ndax weer wi moo bindoo noonu caaxaankat yi yëpp dañu gis ne dañuy ub seen bunti caaxaan ba fi jàll bunt boobu nag li muy tekki mooy kon buntu wu diw la waaye yow jigéen gi nekk ci sa biir kër borom kër nekk ca waañ wa di waajal loo xam ne ñi yendoo woor ci lañuy jëfandiku yow day kenn ëpp la tiyaaba ñi sant joom nga xam ne dañuy am jafe-jafe xiif lool nga indil leen loo xam ne mooy dem yóbbu seen xiif bi complètement buñ noppee mën a taxaw qiyaamul layli mën a jaamu yàlla yow day kenn ëpp la tiyaaba kenn laa wax ëpp la ko loolu ñu bàyyi ci xel soxna su baax daa mas a ñëw di laaj salaahu alayhi wa sallam ne ko waaw góor ñi moom bu nee jihaad ñoom ñooy dem bu dee aj ñoom ñooy dem bu dee salaatu lépp ñooy def mu daal ne ko kenn ku ne ci yéen ni muy tabaxule ci biir borom këram ni muy toppatoo këram ni muy taxawoo këram loolu dana yemoo ak yéegatu bi yëpp kon seen liggéey di gën a rëy mi ngi ci biir kër gi bu leen jàpp mu ko ne kenn da leen a gañe déedéet li am solo mooy innamal amalu binniyat muy yéene yàlla day fay yéene wallahi yent yalla muhammad neena da nga gis ku am alal ju bari du ko def ci yoonu yalla yow amuloo waaye nga ne yalla man de suma amoon ni muy def lay def ñu boole leen tiyaaba salaam bi ñu jóge tabuk dañu yow ba ci yoon mu ne inna bil madinati aqwaman ma sirtum masiran wala qata'tum wadin illa ashrakukum fil ajri mu ne dëkk bii bàyyi nañ fi nit ñoo xam ne xuru ngeen dugg yoon wu ngeen jaar ñoo ngi yéen ñoo bokk tiyaa yéen a bokk jana tiyaaba yéen bokk jëm tiyaab mooy lan seen yéene moo rëy kon nag bu jigéen ji nekk ca biir kër ga rek jàpp ne moom defut dara déedéet waaj woowee nga nekk di defar loo xam ne nit ñu yendoo woor ñoo koy jëfandikoo sa yéene bu sellee kenn dul ëpp tiyaaba
so amé nak posé ndax xana kenn nek ci wañu faaw rek sa yo amé posé man ngay posé moy occasion ndax am na né wa naka buñu déggol yoy dé nga ku ci am posé rek moy am occasion nga profiter ci occasion bobu bo né mané xol alquran donté jenn laye la xana l'ikhlas sax man nga nek ci wañu di togal diko tan am dé l'ikhlas mom man di togguñ ma togal fekk waji soxna sa doon jangal l'ikhlas mom gogo defna dana bokk benen dogu l'ikhlas mom moy sar wi moy sama sar man ci alquran moy sar wi gëna reey ci adina man nga ko jang man ngay jang ay sar yi nga mokal nek yaangi bir wañu me man ngay tuddi yalla yaangi tuddi yalla li am ci li ñak solo moy baña tuddi yalla wala sagal alquran neena wala takun minal ghafilin laa ga joku jitu wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa dun al jahri min al qawli bil ghurur wa la takun al ghafilin ma ngay tuddi yalla sax fek ko kenn da nga net nga di ciel rek fek ya ngi fatali ko yalla ak di xam magay mi ngok kon lol la lay doli lol la lay doli comme denkan nga baña wayefal lolou nga nek dal ci bir wañ wi ta xamne ab legay bu reey ta man ko ko bolé nga di tuddu sa borom subhanahu wa ta'ala sa bo amé occasion rek nga mana profiter occasion bobu mana delu ci sa borom subhanahu wa ta'ala ayo ke jang alquran di ngi diko bolé diko wonnal di sina man comprendre ba wa nga deug de wa nga deug de mang koy baamu wat yalla minu bind moko wax alquran bu tiaxan ku beug tiaxan to sax julil wurtu beug tiaxan waye ku beug lo foye nga dem ci lenen sun borom yalla dafa giñ ne wasamaa'i dhaati raj'i mang giñ ci asaman si nga xamne at mu jot ndox julé fa wacc wal ardi dhaati sada mangi ngi souf si nga xamne at mu jot mu xar gantax genn lan lay giñ innahu laqawlun fasl wama huwa bilhazm alquran da ñew tekkale digeenta deug ak tiaxan waye nekul ay bebant ci olof moy du ay tiaxan kikoy jang dafa am nu wara mel dafa wara teewlu maggu yalla ku bëgg yalla di wax ak yow del jang alquran ku bëgg yalla di wax ak yow del jang alquran ku beug nak di wax ak yalla del ñaan ku ñaan yaangi wax ak yalla waye ku beug yalla di wax ak yow del jang alquran sa yow koy jang sun borom yalla mi ngi wax ak yow waye nak jang mi dafa andak ak dal su fekke ne yaangi gor gor lu di xam maana yi di xam li ngay wax no dotal lolu li do ko tal man lay dama jek jek ay mbokk soxna yo xam day jek jek gel jena laaya di ci man dal daf may jaxal dal mané est ce ñi nga xam laay li ñu wax alquran du lu ñi wayanto du way wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi la alquran du ay qawafi wama huwa bi qawli sha'ir wama huwa bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun julit bi su ko day jang dafa wara yek ne mi ci kanam yalla subhanahu wa ta'ala moytu jang alquran nga ko def waye nak shaytané lay daf lay foyé xamna ne li man nga ci am tiyaba motax day fexeba genn la ci tiyaba joju ba fa nga am ci bakkar ben yoon gor gor lu nga xam soxna yu jigen yoyé sun yaay aisha sun yaay khadija sun yaay ummu salama sun yaay joyeri ñoy ni ngi doon jang alquran nga gor gor lu ñoñu ñoy jigen ñi nga xam ne ñom lañu wara roy jumtu kay yu bes yi ñu yor nak mom nam baxna lool ma gis ci jariñ lool way même lé lañu loru ci nak ay lor da ci nek ma nga wax ben mbokk legi mané ko sun borom yalla lim doon wax ne la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-saydi tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafu bil ghaib lol daf no dal ci son appareil yi jumtu kay bo xamne si man nga cey jereñ ci lu bax waye nak batay man nga cey lor tasare lu bax lo ci man tasare rek doy du doy
wallahi yaangi jariño ko xane bam gene adina le ken xamul kagn la amna ño xane bayi nañ lu bax ci internet bi li fe nangami jundi at sa bo duggé jariño waye nak batay leg leg amna ño xamne wali yasu billahi taala bayi nañ fi lo xamne ba adne tukki bakkar tusur mi ngi dugg wa naktubu ma qaddamu wa akhara li nga jital yalla da koy bind me yim fi bayi itam li fi bayi te ginaaw itam yalla da koy bind wa kullu shay'in ahsanahu fi imanin bin kon lolou mang ci profiter di maytulo soxna yi lolou nagn ko maytu bu baakha baax alquran liko taxaju ak lolou bokut assalamu alaykum.